mbokki teglo len mbokki alaaji banga gisse ne mo ngi nuyu ñep tay jital ci nuyo bi suñ sang yi tok di jital ci nuyo bi khalifa bi ne di ci tek ay rakam yep di ci tek imam yi di nuyu mbokk yep ne mo ngi nuyu mbokk yi yep di nuyu suñu goro ne mo ngi nuyu sen goro ñu koy jale ne ñu koy jale li ñu bok ñu koy jale hadra bi yep ne ñu koy jale hadra bi yep metis wi ne tis wi tis bi dal ci suñ kaw ne tis wi dal ci suñ kaw ni waro le metté ni waro ne metté metté wu ko hoya fe nako ndax taxaway bi ndax taxaway bi gis nañ li ci hamada dox ne gis nañ li ci hamada dox mom ak ay mbokam mom ak ay mbokam wa seigne mamoune yeb wa keur seigne mamoune yeb wa keur baye yeb ak wa keur baye yeb gis nañ liñ ci dox gis nañ liñ ci dox gis nañ liñ taxawé gis nañ liñ taxawé koor bi ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di gëreem ñu ngi leen di gëreem amuñu seen fay amuñu seen fay ci seen ak jëf dañ leen di ñaanal rek xana duñ def lu moy ñaanal leen yalla do rek lañ am ndax ñaan yalla mom la julit bi am guddu nak ne wax ji nak du guddu ndax wa kër su mo yandé ay de yépp ne wa kër yandé ay de yépp man lañ jox kaddu gi mom lañ jox kaddu gi te ñom ñep ñu ngi sant ñu ngi gëreum te ñom ñep ñu ngi sant ñu ngi gëreum te ñu ngi fédalé sen colère ak pays te ñu ngi fédalé sen colère ak pays bi kon wax ji du mëna guddu li ci dess ñu baxé ko suñ sang yi wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi cheikh ibrahima assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu sant yalla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun na ñu ngi sant yalla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bërepp bi ñu tew na bërepp bi ñu tew dajé fi bërepp bi maulana cheikh ibrahima ñess muy bërepp bi maulana cheikh ibrahima ñess radiyallahu anhu danaka sax jarutone muy wax ne danaka sax mom jarutone muy wax khadimul ummi tew na khadimul ummi tew cheikh mahimo ko ay rakam ak njabotu sayyid ali ak njifi tew ñep mok ay rakam ak njabotu sayyid ali radiyallahu anhu ak njifi tew ñep sen teway rek ak sen khatir doyna taxé ñeel jam bu jëm ci borom sen teway ak sen khatir doyna taxé jam bu ñeal na jam bu jëm ci borom ci taxé bu jëm ci boromam ñi sant yalla rek ñi andok maulana cheikh ibrahima ci yalla ne duñ def lu moy sant yalla rek biñ hande ak maulana cheikh ibrahima radiyallahu anhu ci yalla kaddu gi moy wax ni nak ne kaddu gi moy wax ni nak kiko warona wax kiko warona wax moy suñu rak moy sen rak suñ doomi serigne suñ soppé suñ doomi serigne suñ soppé cheikh hamada niass cheikh hamada niass mohamadul muntasir mudé ko mohamadul muntasir mo jébal kaddu gi moko jebal kaddu gi munako muk joxna la ndigal yaay sama mak ya wara wax suma ko waxe it duma ko hatan jami yalla bi teud di maryama cham ne jami yalla bi teud di maryama cham len di sedel ne julit haqan la yunus sallallahu alaihi wasallam ne julit moy ko xamne ni mucc lañ ci laminam ak loxom yonentibi sallallahu alaihi wasallam mo ne julit haqan moy jam bi nga xamne nit ñi muccu nañ ci lamagnam muccu nañ ci loxom gaton tank la nit ku gaton tank la yalla mayon sutura su bari la ku yalla mayon sutura su bari la te meuna sutura ngermande geureum la muy cheikh hamada ku am ngermande jikara muy cheikh hamada ma da neena geureum nako amada neena geureum nako ci ñeel ben ci mucc ci ñeel ben ak seen hand ba ci mucc gi te mu ngi ñaan yalla yalla barkel njabot gi ñu am te mu ngi ñaan yalla yalla barka njabot ñu am ñaan yalla serigne bi ñaanal ko yalla yalla xare ko aljana dajale ko serigne am suñu serigne maulana cheikh ibrahima ñu ngi ñaan yalla serigne bi ñaanal ko yalla
يالا داجالي كوك سرينيام سنيو سرين موي مولانا شيخ الحاج ابراهيم رضي الله عنه ناك موم رك لا بغ كو ام غرماندي اي غوروم لاني تول امنا سولو كو ام غرماندي اي غوروم لاني ت لولو امنا سولو سيرن مامون نياس رضي الله عنه سيرن مامون نياس رضي الله عنه بيم بوك اك موم جامونو ليغيال نكو خدمال نكو تخاو نكو بيم بوك اك موم جامونو ليغيال نكو خدمال نكو تخاو نكو ييت جيلنا ويرد تيجان جيلون نا ويرد تيجان خمنا يالا خمنا يالا ييت كيغا خمنا موي سخنا فاتو حسن ديم كيغا خمنا موي سخنا فاتو حسن ديم موميت نينا گرم نا مريما موميت نينا گرم نا مريما تخاو نكو سي بير اك سي بيتي تخاو نكو سي بير اك سي بيتي سي گاتال دال سي گاتال دال ترانگ بيغ نيك ني ترانگ بيغ نيك ني جارود موي گودال سما واخ جارود موي گودال واخام شيخ حمادة واخنا ما نما ني شيخ حمادة واخنا كو نيكو بي مي ديم ماروك دي فاجوجي بي سخنا سي دي ديم ماروك دي فاجوجي او نكو بام نييو onako bamu ñew musukku ba ci suuf jox ko ñaari loxo musukku ba ci suuf jox ko ñaari loxo nako amada balma haq nako amada balma haq lolu ci mandar gay jikko ju rafet ak taxé ci lay bok lolu ci mandar gay jikko ju rafet ci aji ku nara taxé ci la bok neena bi mi gennat neena bi mi gennat liggey bi serigne bi santane liggey bi serigne bi santane te talibey di ci rej rej lo te talibey di ci rej rej lo gennena ay teranga gennena ay teranga ay bali ndox ci la bok ay bali ndox ci la bok nenañ gaaw yobbu ko ci jami yalla yi liggey nenañ gaaw yobbu ko ci jami yalla yi liggey fimay jexale ne fimay jexale nak bim deme ba marok bim deme ba marok mu fasiyene ne balay opere day dem ziyara ci cheikh amna cheikh amadou diagne radiyallahu anhu mu fasiyene ne ba mo opere dala dem ziyara مولانا شيخ احمد تيجان رضي الله عنه دم زياره جيكو نيو بام نيو لا يالا دوغال ليكو سوب مو دم زياره جيكو نيو بامو نيوي لا يالا دوغال ليكو سوب تي موم كون دال سي غاتال كون دال سي غاتال سيغ بي سا طالبي غوك سيغ بي سا طالبي غي ني تاد سا طالبي بايام دي سا طالبي باي بايام دي سا طالبي باي دون داولال مولانا شيخ ابراهيم دون داولال مولانا شيخ ابراهيم كون كي سي نجابور غي لا بوك سي كوتي ييب كون كي سي نجابور غي لا بوك سي كوتي ييب amada nak mi ngi gëreum gorom yi di gëreum mbokam yépp amada nak mu ngi gëreum gorom yi di gëreum mbokam yépp doomi bayami xaritam yi ak pey bi yépp doomi bayami xaritam yi ak pey bi yépp talibé yi mu ngi gëreum tamit suñu mbokk cheikh baye oumu ne mu ngi gëreum suñu mbokk cheikh baye oumu ak mbollem mbokk yi ko ci jappalé ak mbollem mbokk yi ko ci jappalé mom cheikh hamada mom cheikh hamada taxaw nañ ko bu baax ci deug deug bi am taxaw nañ ko bu baax ci deug deug bi am fimay jexale nak mune mi ngi gëreum serigne bi bu baax amul fayam ne fimay jexale nak moy ne mu ngi gëreum serigne bi bu baax amul fayam okay mu ngi gëreum tam cheikh abdoulaye muntaha ne mu ngi gëreumit cheikh abdoulaye muntaha momit moko taxaw fofu momit kuko taxaw fofu la ba andak mom bam ñew ba handak mom bamu ñew ma nga jéggalu bu baax ci kaddu gi ne mu ngi jéggalu bu baax ci kaddu gi di ziyaraat serigne bi di ziyaraat serigne bi di ñaan yalla mi xëc ci fan di ñaan yalla mi xëc ci fan tay yokku ay at tay yokku ay at mu yokku say at mu yokku say at nga dundu dundu gu guddu ya ngi jabot gi yépp ya ngi jabot gi yépp alhamdullilah alhamdullilah assalamu alaykum mbokk yi serigne bi ne bismillah assalamu alaykum munañu waxati benen yon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yalla yalla nga yol ci suñu musiba di ñaan yow yalla yal na nga ñu yol ci suñu musiba yalla yalla nga watal lu gën yow yalla yal na nga ñu watal lu gën li ñu ñak yal na nga ñu may natou bi natou bi ñu gisé ko né yermandé la rek ci sa yermandé yermandé la rek ci sa yermandé yi ñaal ñu xéewal la ci sa xéewal xéewal la ci sa xéewal yi yermandé xéewal nak gërem ki la ko défal rek nga wara def gërem ki la ko défal rek nga wara def yow yalla ñun gërem nañ yow yalla ñun gërem nañ nangu nañ dogal bi jébalu nañ jébalu nañ ay ay jam rek lañ sa ndogal rek ñew ci ñun ndogal bobu weyna ci suñ doom ji ñuy tagot tay ndogal bobu weyna ci suñ doom ji ñuy tagot tay doom jo xamne doomi dekk bi la muy doom jo xamne doomi dekk bi la
ci walu ko yaayam ak ci bayam ak ci jeukeram ak ci jeukeram ak ci moromam yeb mu and nekkalo xala ci dekk ak ci moromam yeb mu handandor ak ñom ñu nekkandoron di ay xarit ci dekk bi yalla may nako yalla may nako dara jaal ko hit bi muy de dafa shahid bob bi mi de dafa shahid ci opération la de lolou tektalu shahada la yalla terale nako lolou kon yalla terale nako lolou muy medaille bo xamne ku liggey bagn takal la medaille la mu ngi ni tay di dem ak ngeermande yalla ndax jeukeram neena geureum nako yonentibi sallallahu alaihi wasallam fane ku sa jeukal geureum dara jaaru sa digante ak aljana lumoy de yal nako ko yalla defal ya rabbi domi dekk bi la teranga yum am rek fi ci dekk bi heyo nako nak ndax lan bayam biko jur ligeyal bay ba magat la fi nekke hon bay radiyallahu anhu dem bay ko fi mu dess mom kenn ne ben gudi may doxantu serigne bi na amna bes ben gudi moy doxantu mu sen ko mu djublu penku di julli di julli rek mu dem ba sori wogné ko wat ñew seen ko muy julé rek ci suba ko sa serigne bi nako ousmane gis na la bi ngay julé rek lo xew mu nako bëgg dekk ak bay fam nek rek diko saku ndax man hawma ku moy bay fi ci adina ëlëk ci allah xere mom rek la fa yaakaara ham mu diko jangal muné limma jangal limma jangal yeb ne moy yobbu nit fofa ci la nek ni di jiem rek yal nañu ko yalla nangul koku moy bayyi soxna fi teud moy borom gis gis bu kawé bobu nga xamné daf ko tabax ci kaw setlu ci kaw xam ci kaw and ak walli wi xam biram xam bitem kon koku bu amé dom dom joju tagok ñun tay di dem yalla fayé ko dajalel ko jami yalla yu bare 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 ñom ñep mu nekk ci seen xol serigne bi nañu koy ñaanal ñom jami yalla yoy yep diko ñaanal ku ne xamna ne lolu teranga la ku ne xamna ne lolu garat la bu yalla di takal ab jamam yalla mayewu dara day jënd rek xam ngeen waye limu xass jël nanguko mayeko lolu dara mënu ko nangoti bayam ligeyal na bay ba bay geureum ko ngeur mande lolou da fay continuer rek ci njabotam ba ci ngirtam ndax yalla du maye nangou xam ngeen ki di dem tay ñuy tagok mom kenn la ci ñooñu yalla teral nako mu nek ak doomi señ mamoun mu diko denc nek bo xamne dengen lim wax mena geureum nako bu gesuton ci ay jikom lu jar mu geureum ko kon day tek gemmeñam rek waye la ko jaral mu wax daf ko gis ak botam daf ko gis ci dundam mu jeflante ko ak mom te serigne bi nana xamna lolu ci mom leg leg serigne bi na dan na ñew ci mom diko setti waye nit ko am jikko ju kawé la serigne bi na lool rek la dan gis ci mom
موغي لولو ناك موغي باهي كو سي فان سي گم يالا بايام سي گم يالا اك بايام نانغو نانغو جيبالو غير يالا يالا نانا بوما نيكالي ما نيكال يالا نانا بوما نيكالي ما نيكال لا نيكال ابدا رك يالا نا كوم نيكال ابدا رك لا نيك بادي صاح bu nek bu la nekale dana nek ak sa njabot nek ak sa jamono nek ak lepp ba far nek di yow sax xamna ajuna ci yow nga xamna hajuna ci yow ken la ngi ni ci ñooñu di dem ken la ngi ni ci ñooñu di dem yalla barkel nako yalla barkel nako and nak doomu seigne mamoun and nak doomi seigne mamoun seigne mamoun gis nako seigne mamoun gis nako geureum nako hit kontan na ci hit ngeermane walu yalla te ko am ngeermane walu yalla nek xamna ne ngeermane man ta passer fofu ku nek xamna ne dayop ngeermane man ta passer fofa yalla may nako te yalla may nako jëm ji teud xamna ne itam te serign bi na xamna ne itam wa merina yeb nonu lañ mel ci ñom muy waker radiyallahu anhu muy waker sayyid ali radiyallahu anhu muy waker mam serigne mbay baroqi muy waker baroqi ñang ak umar roqi ak baamar roqi ñang ñom ñep sen taxaway ben la rek sen taxaway ben la rek ut lu bax ci sen bop utal ko sen jabot utal ko sen jabot di len ko ñaanal waxtu wuñ deggo rek ñaan nga deggo ci ñom rek bu ñaan nga deggo ci ñom rek xamne yalla nangul na nga xamne yalla nangul na len ñu yalla neena duma len sanil ñaan ñoñu yalla neena duma len sanil ñaan ndax ñaat te ñaan nañ ñaan gogu yeb gis mbolo mu soobu rek andi jëm ci yalla gis mbolo mu soobu rek hand jëm ci yalla waxtu wu nek rek ñu and ci lolu di dimbalante ci lolu di bëggante ci lolu lolu mo nekkon di sen risala ci sen adina bës bi deggal na lolu suñ do ne suñ dom ji ñuy tagot dajale na fi nit ñi ñep dajale na fi dekk bi yep ak ay dekk yu fasante ko nit ñu kawé ñi ñep dajale na len fi ci kaw ay ñaan yo xamne jitu nako mom te jitu nañu hit te yalla nangul na ñoñu ko don ñaan kon ñu ngi sant yalla bu baax alhamdullilah ci yoon bu rafet bi ñu and ci yoon bu rafet bi ñu hand ñep yek bi ñu yek ñun ñep te ay mbokk rek fi dajé xam ngeen ne ay mbokk rek fi dajé mbokk diiné mbokk tariqa mbokk talibé mbokk sëriñ yalla rek mo leen dajalé yalla mo mu ñu dajalé pour ki yalla mo ma ñu dajalé pour jëm ji ñuy gungé yalla ko yalla sotil mu yermane ci alakhirah gi amin yalla ko yalla sotil mu yermane ci alakhirah ñi hal ko alakhirah gogu nga xamné fofu rek la nguur nek alakhirah gogu nga xamné fofu rek la nguur nek yalla ko yalla boole ci bur yalla ko yalla boole ci bur yoyé ya rabbi ci buri alakhirah ya muy ngor gudul jeex yalla fal ci buri allah yalla ko yalla fal ci buri allah kraya damna bayina hamada bayina hamada hamada bul wet waye hamada du wet bul wet bul wet nango wet bul nango wet nekkal ak yalla mi nga xamne mo len bolé won rek nekkal ak yalla mi nga xamne mo len bolé won rek da nek sa wetal yalla bu boba dana nek sa wetal ñepp itam buñu wet ak ñepp itam buñu wet ni wetali ko li ñaan wetali ko rek nañ leen wetale ko yalla miñ daan wetale ko rek ku dem danaka da ku dem danaka dem ku dem danaka xam ngeen ne demut mu ngi fi ak ñun te muy deug
yalla nañu ko yalla may xalé yi tam sen morom ngi ni di sen morom ngi ni di tagog yeen xam ngeen ne bon de xaarul ken xam ngeen ne bon de xaarul ken xalé xaarul mak xaarul ku juddu tay xaarul ku dem bam ju neet wax su ko nexe rek mu tam de xaarul xalé xaarul mak xaarul ku juddu tay xaarul goor xaarul jigen xaarul ken waxtu ko nexe rek mu daagu ci ci jambi tagu ken nak taguhut ken nit buy ñew baye xel ci lu baax na lool kon baye xel ci de momu baax na lool ëlëga nga ñew te soreet ndax ëlëga nga ñew te soreetut yalla sam yal nañu yalla sam mëna samanteek bañ mëna samanteek lo xamne suñu teranga rek mo ci nek lo xamne suñu teranga rek mo ci nek terangay hadina terangay alakhira gërem mbolo mi tew yeb serigne bi ne mu ngi gërem mbolo mi tew yeb sen tanki ngir yalla rek la te xamna ñom ñi ñew fi sen tanki ngir yalla rek la li len fi handi dajale len fi yalla mo jokk len bokk yalla mo ne jokk len bokk bu ñewé di jokk mbokk yalla rek la kon bu ñewé di jokk mbokk xam ngeen ne ngir yalla rek la wetali suñ mbokk ci jafé jafém bu ñëwé fi di wétali mbokk ci jafé jafém yalla rek la loolu ngir yalla rek la yalla momu nak ñu tax di jëf may ñu xéewal gogu yalla nañu ko saxalal ya rabbi lim ci diglé ci yiw yépp yalla nako soti ci kenn ku nekk ci ñun ya rabbi yalna yalla may hamada ak domam xoli muñ jafena lol xamna ko serign bi na jafena lol na xamna ko ben way nek nak jabaram ne ben way nek nak jabaram jabar ji de bayiko fa jabar ji de bafa waja joy rek gudeg becc di joy waja di laluy joy rek gudeg becc moy joy rek ware ware man te xiki ñu ware ware waji man ta xexi tane du nopi ben jigen ne man na ko waram hebal len mo dem ci ben jigen ne man day man na ko war hebal len ma dem ci waja waji borom xam xam la te waji nak borom xam xam la amo foko meuna jaar amo foko meuna jaar ndaw si ñew ci mom ndaw si ñew ci waji dama bëgg nga atté mak diiw ne ko man day dama bëgg nga atté mak diiw me mo don tukki ndax dama don tukki mo am ciak bu rafet gis ko mo am ciak bu rafet ma ñew ab ko ko abal ma mo abal ma ciak bi fuma dem rek dina mass fuma dem rek dina mass ciak bi dafa rafet fuma dem rek ñu naan ma sa ciak bi dafa rafet sa ciak bi dafa rafet ma ñew mu ngi daf koy nang ma ñew ci sama tukki mi mu ñew nak ne day nangul ciak bi duma la ko jox manako ciak bi day duma la ko delo wax manako duma la ko delo mu wax wax manako duma la delo ciak bi manako serigne bi lol nak lo ci xam munako serigne bi sisu goga ma sisu nak ci alali jambour lo ci xam munako delo ko yefam momoko munako delo ko yefam momoko tam ki yalla yob momoko sox ki yalla yob momoko soxna si nako yaw itam ki yalla yob te denkon lako momoko melal ni ni rek boni tam melal ni ni rek lolou tamine mu régler nit ñi rek ki lolo ko régler ki lolo ko régler serigne ba ko génné ci jafé jafé yi mi nekk lolo ko génné ci jafé jafé ak misère ba mu nekké won ci naqar yalla buñu yalla tek ay jafé jafé yalla buñu yalla tek ay jafé jafé ya rabbi yalla nañu yalla musulal senegal yalla nañu yalla musulal senegal ya rabbi yalla may jamm yalla yalla may senegal jamm ya rabbi yalla kawel yalla yalla kawel senegal baxal wa senegal yalna yalla baxal wa senegal ya rabbi ci zahir ak ci batin yalna yalla may senegal dundam yalna ko yalla may cholayam yalna ko yalla may depansam ak fum manti nek yalla man na lolou yalna ñu ko defal ya rabbi yalna yalla fay mbokk yi fi dajé yépp ak dëkk ndor yi ak talibé yi
السلام عليكم ورحمه الله دافر لن تخواي كومن جولي غا ديكو واخ غنا كبار غو نيك كوكو مانوت غا واخ اللهم اغفر لها وارحمها تنج فاسين لن جولي غي فرض كفايه لا دافر لن تخواي تنجن دبلو قبله الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم.